rab yi li ci yàlla wax ne ay nation lañu comme ñun ñu mata yaru ak ñoom lañu ci façon bu ñu nu dul lore ci façon bu ñu nu dul lore moo tax yonent bi daan wax na ngeen di fo ak ñett fo sax tere nañu ko wante na ngeen di fo ak ñett na ngeen di fo ak fasu jihaad ndax budul moom mu ñaaw te yëg na ni mook yow a bokk cause yëg na ko xam na ko moo tax soo ko waree ba àgg ca xare ba loo def benn mu def ñaaram moo tax yonent bi daan wax ni di leen fo ak fasu jihaad di ko sang di ko raay léeg-léeg nga teg sa lex sax ci lexam pour mu yëg ni yëg nga ni mi ngi fi daan na wax ni di leen fo ak liir waaw ñàkk fo ak liir ci boroom kër doyadi la am na nag ñu bari tiitër ba duñu ko def wante damay yar sama doom boo ci yëgul ni sa doom yar na la lu ni toll yar ba baaxul parce que nit ki ni muy yare doomam la ko doomam di yare looloo tax ñu bëgg bu sa jabar dee nàmpal sa doom nga di ko seetaan di seet xale bi ni moo nàmpee ni moo sexeween yooyu yépp dañu santaane nga di ko def mu teg ca nit di leen fo ak seen soxna am na ñoo xam ni rus nañu ko te yaram wu naqadi rekk a tax ñu rus ko lu ma wàññi te it bokk na ci njëriñu fo ak sa soxna mooy wàññi sa bëgg-bëgg ndax am na ñoo xam ni li ñu soxla ci seen soxna rekk ku ne xam na ko boo xasee passé jeex na te boobu nag yonent bi nanguwu ko ndax baaxul mukk kenn du ko def